A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi imanin wa islamin wa ihsanin ila yaumiddin. Mbokki julli ci mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñoo ngi ndokkee waat julli ji yëpp ci bi ñuy dugg ci fukki fan yi mujj ci weeru koor wi te mooy fukki fan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak goreel la ci safara. muy fukki fan yoo xam ne am na solo lool te am ay ngëneel yu bëree bëri yu ci nekk. julli bu ne war a profitoo waaye wala sàkku li ci nekk ci aw yiw ndax ñu ngi ci catal weer wi te mooy fukki fan yi mujj. ci biir fukki fan yi mujj yi nag ci la guddi gu màgg goog nekk te mooy guddi gi laylatul xadri, guddi gi nga xam ne suñu borom nee na xayrun min alfi shahrin, maanaam moo gën junni weer mooy juróom-ñetti fukki at. kon benn guddi bu gën junni weer yaakaar naa loolu lu màgg la ci yàlla. kon julli bu ne mu nekk nag ak ngëneel loo xam ne dañ ko jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax boo demee ci xasida ak Miftaaxun Nasri Sëñ Tuubaa di wax ni alhamdulillahi mujibi bil xadar man xasana fadlan bi laylatil xadar. ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu jagleele guddig laylatul xadri. guddi googu nag maanaam lépp luy aw yiw ak lépp lu baax rek guddi googu da koo làmboo. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal wax ni weer wi wala fukki fan yu mujj yi am na ci guddi goo xam ne xayru min alfi shahrin. te képp koo xam ne sàggan nga ba yàlla xañ la yiw wi nekk ci guddi googu noonu xañ ne la maanaam lépp lu baax ci àdduna rek xamal ne xañ nañ la ko. waaye ngir xam gum xam importance guddi gi ak ni mu amee solo moo tax mu mel ni sax ku ci tëkkoo ne képp ku sàggan ba yàlla xañ la maanaam ngëneel ak yiw wi nekk ci guddi gi yàlla suñu borom xañ na la mboolem yiw yëpp mboolem lu baax lépp. kon loolu war naa gën a tax jullit bi fonkaat guddi googu noonu ngir ay ngëneel yu ci nekk ak yu mel noonu. guddi la goo xam ne lu ci waaye ñaan yàlla suñu borom defal ko ko. lu ci waay ñaan yàlla suñu borom defal ko ko. guddi gi nag am na yu bari yuñ ci tàmm ngir nit ki dundal guddi gi. ndax dañuy wax ni Soxna Aysa mos naa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw bu guddi gi ñëwee lu may wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu guddi gi ñëwee neel allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. waaw allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. yow yàlla da ngaa bëgg ak njéggal innaka tuhibbul afwa kon yàlla nga ma jéggal kon jéggal ma. kon guddi gi li ci gën a ràññu ko mooy ñaan nag lu bari ay façon la. man ngaa xool xasida yi nga xam ne maanaam Sëñ Tuubaa def na ko ci guddi gi mooy Miftaaxun Nasri fi duhaa laylatil qadri nga koy jàng. loolu ñaan la ndax xasida gi làmboo na julli ci Yonent bi làmboo na sikar làmboo na ñaan maanaam li ñuy taamu ci guddi gi yëpp xasida gi làmboo na ko. waaye loo mën ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga def ko. loo mën ci tudd yàlla it nga def ko. waaye loo mën ci ay julli nga def ko. waaye loo mën ci joxe ñam xool ñoo xam ne ñu ngi màggal guddi wala dara nga joxe ñam baax na. bu dee ci jamono jii nga xam ne nag moom dañoo nekk ci jamonoy couvre-feu nga xam ne ñu bëri duñ mën a génn di ko joxe wala dara boo ko teralee say njaboot wala nga teral ko maanaam jox ko kër gi nga dëkk ngir ngeen jublu ci am ci yéene màggal guddi gi nga jox leen ko ngir yàlla te yàlla rek tax yàlla suñu borom dana la jox yool bi yëpp. kon ko mënta yóbbu ci barab yi nga xam ne xëy na nit ñi dañ fa nekk te jamono ji kenn du fa nekk mën nga koo jox sa njaboot mën nga koo jox sa seen waa kër ñu jëfandikoo ko te yàlla tax. kon loolu am solo la. bokk na ci liñ ci gën a taamu mooy màggal guddi gi mooy ci guddi xam nga ñu bëri bu ñu waxee ni maanaam màggal guddi wala fanaan ni julli dañuy jàpp ne mooy guddi gi yëpp nga taxaw ko di julli waaye am na loolu ko mën baax na te dara nekku ci
waaye ku mënul loolu am na lu gën a jàppandi loolu ndax diine ji moom lépp ak yombal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu guddi gi ñëwee ku julli gee ci mbooloo mel nga ni ku taxawal xaaj guddi gi, ku julli suba ci mbooloo mel nga ni ku taxawal julli gi yëpp. kon nit ki bu guddi gi Laylatul Qadr ñëwee na fexe ba julli gee ci mbooloo julli suba ci mbooloo. loolu bu ko defee rek yàlla suñu borom day Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mel na ne ku màggal guddi yëpp. loolu nag ak jàpp ne la ci ñi nga xam ne xëy na mënuñ ko wala nañ koy faral di waxee rek wala tàyyeel nañ ci julli ak yu mel noonu nga xam ne ñu bari bari yàlla bind nit ñi ngir ñu dafa bind nit ñi ci ñu wóote. kon ku mënul loolu rek lii ak jàpp ne la koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal na ko. muy farlu nag ci màggal guddi yëpp maanaam fukki fan yu mujj yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ñu màggal ko. mbooleem guddi goo xam ne wax nañ ni guddi gi Laylatul Qadr la màggalal guddi googu waaye boo ci jógee bu mu tax nga bàyyi na nga kon ne di màggal fukki fan yu mujj yëpp bu ñu nee guddi gi mooy guddi fukkeel gi ba ca bis bu mujj ba lépp na nga koy màggal. Sëñ Tuubaa noonu la ko daan defee maanaam guddi fukki fan yu mujj yi bu mu saan ñëw day yokk passeefam comme ni mu ko daan defee ci bu ko di duggee di yokk passeefam yokk lam daan joxe. yokk ñam yam daan joxe di yónnee ay addiya ñi nga xam ne ñoo aju ci moom maanaam ñoo xam ne ay taalibe yu mag lañ wala ñoo xam ne ay nit lañ ñoo xam ne daa am lu mu seqoon ak ñoom ci wàllum kóllëre mu leen yónnee ay xéewal ak yu mel noonu ak di yokk ay jaamu yàlla moo xam alxuraan ji la moo xam julli guddi yi la moom noonu la ko daan defee moom fukki fan yu mujj yëpp la daan màggal. kon képp koo xam ne ab murid nga te yaakaar ko rek wala nga ab jullit bu fukki fan yu mujj yi ñëwee ci Laylatul Qadr na nga màggal fukki fan yu mujj yëpp. te bépp bis boo xam ne ñu ngi koy wax ci yoon ne bis bii yaakaar nañ ne Laylatul Qadr la bis booba it nga koy màggal bis bu ñu wax rek nga màggal bis booba noonu boole ko màggal fukki fan yu mujj yëpp. ndax fukki fan yu mujj yi ñu ngi ko waxee léegi xëy na xun minan naari la te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci gën a farlu ci jaamu yàlla. te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay mag bi kon ñu gën cee farlu ndax guddi la goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam dama nekk xeet woo xam ne xëy na ñooy xeet wi gën a gàtt fan ci ni ñu ko mën a waxee maanaam gën gaa yàggi dund daanaka juróom-ñaari fukki at la te nee la génn guddi la goo xam ne moo gën junniy weer mooy juróom-ñetti téeméeri at kon mel na ni ku dund juróom-ñaari fukki at te saa bu Laylatul Qadr ñëwee nga màggal ko mel nga ni ku dund ñeenti junniy at maanaam te di màggal Laylatul Qadr xam nga kon loolu jaamu yàlla gu màgg te génn guddi la goo xam ne maanaam ci biir at mi la nekk ci biir weer nekk ci fukki fan yu mujj yi kon nit ki màggal fukki fan yu mujj yëpp ngir dajee guddi gi dajee ngëneelu guddi gi loolu jar na ko ndax xamoo ba xam dina la fekkaat wala du la fekk kon nit ki lépp lu mu mën a farloo rek ci màggal guddi gi ak jox ko ak xam te moytu lépp loo xam ne am fa la maanaam ñu daan dem ci mbooloo yi wala dara maanaam bu guddi gi ñëwee ngay dem ci yenn bërëb waaye te loolu la koy waral mooy nga nekk di waxtaan yoo xam ne waxtaanu lalax la maanaam di waxtaanu caaxaan wala dara loolu yaakaar naa lu mën a ñàkk la donte benn juróomi minute ngay beru jàng li nga war a jàng def lépp delluwaat ci sa yitte delluwaat ci la nga nekkoon moo gën nga nekk ci biir si kar gi ma nekk ci biir jaamu yàlla gi ba noppi di wax loo xam ne ay caaxaan wala di nekk ci yeneen kon bu guddi gi ñëwee nañ ci farlu te lépp luy ay caaxaan wala lépp loo xam ne mën nañoo yàqal ci suñu digganteeg suñu borom ndax loolu lu gàtt la te guddi gi bu ñëwee malaayka yëpp dañu wàcc tanazzalu malaayikatu wa ruuhu fiihaa ànd ak Seydina Jibril kuñ fekk ngay julli wala ñu fekk la ngay jàng alquran wala ñu fekk la ngay tudd yàlla wala ngay jàng ci xasida nga xam ne tudd yàlla fees dell ak sikar ñu ne yàlla na nga nangu ñaanam yàlla nga ko jéggal te malaayka lu mu ñaan yàlla def ko malaayka yi dañuy wàcc di wër maam nit ñi kuñ fekk ngay julli wala ngay jaamu yàlla ñu tiim la ñaanal la àgg nañ si sax ba ci ne am na xadis yoo xam ne indi nañ ci ne malaayka yi dana la nuyu nuyu gi nag yow malaayka ak leer la maanaam nuyoo gi du caaga ne yow da ngay yëg ni nuyu na la waaye dana la nuyu maanaam danañ saafonteeg yow
ba noppi ñaanal la bu ñu la fekkee nga jaamu yàlla te malaayka lum ñaan wala loo ñaan ñu ne amin te malaayka lum ñaan yàlla nangu lum ne amin ñaan gum ne amin yàlla nangu ndax ñoom dañoo sell kon màggaayu guddi gi foofu la àgg guddi goo xam ne malaayka yëpp dañuy wàcc ci kaw dañuy wàcc ci guddi gi kon loolu lu am solo lu xam ne war nañ ci profité bu baax a baax ñu ngi ñaan yàlla ñu màng ko ak jàmm yàlla suñu borom defal ñu ci tiyaaba bu rëy te defal ñu ci ay xéewal te lépp luñ ci jëf ci jaamu yàlla rek yàlla ñu ko yàlla nangul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.